mu ne ko defal nañ la ko léegi nag sëñ Ibra Sarr daal di fiy jógee daal di dem Njaañ kër ndeyam sañc Mirina Sarr taalibe yépp topp ko Serigne Massamba Diop daal di dem Saam sañc Daaru Saam mbokk yi ak taalibe yépp topp ko Cheikh Ibra Fall daal di wuti Ndar moom xam na ne Ndar mooy capitalu Sénégal te moo gën a neex a sakkoo addiye looloo tax mu daal di keroog fanaanum daal di dem ndax xam gu mu ne xam ne capital ba moo gën a neex a liggéeyee lu muy dajale di ko yët sëñ Tuba addiye loolu moo tax mu dem Ndar waaye toogul fanaanul keroog ñaar ñi ci desit amu ci kenn ku fanaan Cheikh Abdourahman Lo daal di fanaan bi mu fanaanee ba asamaan set sëriñ bi ne ko yow Abdourahman lu tax demuloo ne sa morom yi mu ne ko fasuma ko yéenee def de mu ne ko lu ko waral mu ne ko keroog ba nga may yónnee ma del si gaawo jaaroon meewnu bisub ajjuma bi may egsee gaawo nga wax ma ne ma Abdourahman yéen kat yàgg ngeen ci ma ne la nga nu yónni woon de ca bis ba la daal di sotti waaye damaa jaaroon meewnu ci ajjuma ji ngir sama mbokk mu fa ne mu bëggoon muy yërlu si fii waaye ba ma demee mu am ngànt nga ne ma kat boo mutoon ngàntit daa am lu la fi wuut démb ca yoor la ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikkal wax ma ne ma sa boroom nee na mboolem lim tegoon ci sama loxo teg na ko ci sa loxo yaa war a xeetali bindee fi te nit ñi ma ñëpp mënoo leen a xeetali ci jàngal leen dugalal yoonu tarbiya rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bi ba ma wooyee donga yi wax leen loolu ñi fi fekkoon wax leen loolu ñooñu daal di wax ne daal di jébbalu ba ma xamee ne wax naa leen ko aadama gay jëkka tàllal loxoom ne ma jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira Ibra Sarr topp ca Massamba Diop topp ci ma ne la may itam jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira waaw àdduna ji jeexagul waxuma naa nuy dem àllaaxira nga naan ma moom ci sa bopp dara Sëriñ Tuubaa ne ko yow day boo waxoon leneen nit da ngay sonal sa bopp ndax yow bokkul ak Ibra Sarr ci man bokkul ak Massamba Diop ci man bokkul ak Ibra Fall ci man ndax ñooñu dañ fi doon wut barab nag boo fa demee di fa wut ba am la nga doon wut mën ngaa dem sa yoon waaye yow dama laa moom sama alal nga ndax Abdourahman xam nga lu ma la moome mu ne ko boo ma ci dimbali woon ma jël mu ne ko yàlla bi mu bindee ruu yi ci malaul ala ruug aadama ga ak gay mujj juddu ñoo maase ndax innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun ruu yëpp maase da leen nekkun rek ya ruu yëpp am ba mu bindee ruu yi war a am ci àddina yëpp dafa dal di wax ci malaul ala ne alastu bi rabbikum ruuxu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a wax bala kay yaanu moom yaanu bind sunu boroom daal di koy wax ne ko def naa la ngay ngën ji mbindéef fab mulkeeg malakuur jox ko Sëriñ Tuubaa nettali de fab mulkeeg malakuur jox ko bi mu fabee mulkeeg malakuur jox ko daal di koy wax ne ko nag tànnal ci ruu yi saw xeet ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas saw xeet mooy ñi ci gën mu tànn ca ruuye kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nee na sama ruu yëg ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jël na tuur bi léegi lu waay bëgg na dem ci rasulullahi ma daal di xaacu daal di wax ne ya rabbana salli ala man qad ajaaba bi bala yowma alastu awwala qabla dawi takallumi bayit woowu
maa jëkk a def salaatu ala nabi ci ruu yëpp ca malaw laa ko def boo gisee may wax ne ba ma waxee xasida wo bayit woowu xam nga bi mu ñëwee ci jës bu da koo soppi salli wa salliman la wax xam nga fee alastu bi rabbikum ja baatu yu ma yunaasibu rabbu ja moo tax mu ne yaa rabbana waaw daal di koy wax ne ko bi ma waxee loolu yonent bi daal di fab li ko yàlla joxoon lépp jox ma ne ma tànnal ci lii ma tànn ma xool ruu yëpp genn doyuma ci gudd sa bopp ngir jàppale ma ne sunu boroom ruu gii di laa soxla mu ne ma googu ruu nag du dund dooñ suul la buy judd di faatu te kuy faatu mun la taxaw kenn te loolu laa dogal ci moom ma daldi xam ne man mi yàllay liggéeyloo fokk mu jox ma ay at yu ma liggéeyee liggéey bi ma daldi fab juróom-ñeent fukki at yi ma waroon a dund jox la ko lakum mina diini lañ àppoon dundam ba fi nu Cheikh Bamba fab na ko jébbal Abdourahmana laam fanweer la kaaf ñaar fukk muy juróom fukk miim ñeent fukk muy juróom-ñeent fukki at kon nag ginnaaw maa tax ngay dund maa la moom maanaam bu ma la joxlu woon samay at nga faatu loolu laa la moomee waaye nag yéen ñeent yoon mayetuma ma ñaqalooti leen waaye yow mii sama alal danaa la soppit ab liggéey daal di koy fay bàyyi ba bis ba delsi ñu jox Cheikh Mouhamadou Lamine aw tur di yendu ba tàkkusaan mu daal di ànd ak moom ñëw ñu sañ ci daarul alimul xabir gi muy ama assasin ظللت عابدا خديما للرسول من عام أيسة إلى عام الرحيل ci la sañ ci dëkk bi ba mu sañcee Tuubaa itam it ci ama wasasin ba nekk fa xam nga sañc baag tàmbali baag egg ba yépp ci wasasin la léegi ba mu fa nekkee ba ca déwén sa zasachin ci la sañc daarul quddus ca déwén seeg ca mu sañc daarul minan du minam minan ca déwén jéeg sa mu sañc daarul rahman am na ñu ne sax daarul rahman ak daarul minan ñoom lañu sañcandoo ci mennaat mi lañ leen sañcandoo jamono yooyu nag ñeenti kër yooyu ñoo mag fii waaw ndax yooyu sanc na leen ba noppi dongo ya ne fa ndax dongo yooyu ñoo sanc kër yooyu waaw daarul xudus daarul minan daarul rahman mooy fi sëñ sooy bu dëkk foofu mooy daarul rahman léegi bi mu sañcsee fii maanaam léegi kon juróomi maanaam ñeenti dëkk yooyu ñoo mag fii waaye fii moo mag daarul mën naan waaw daaru mën naan gii sëñ bi mu sañcee fii day def bu jógee di dem Touba ba ca déwén sa la sañc daarul mën naan bi mu sañcee daarul mën naan nag bu jógee Touba noppalu fa ndax suuf su rafet fu mu ko xool rek gis ko du fa naan lu dul julli fa waaw loolu la suuf su rafet su set moom dal ca naan lu dul julli fa ci loolu la daal di sañ ci daarul mën naan def ko ab siifoo bu jógee te Touba jaar fa julli fa noppalu jàll si fii bu jógee fii jëm Touba itam jaar fa noppalu waaw genn kër képpi fa moo fa newoon waaw ci la indee nag sëriñ Ndaam ak sëriñ Mbakke Buso ak sëriñ Masamba Mbakke ak sëñ Omar Mbakke gelongal ñu di ay gone ñooñu la jëkk a teg ci loxob sëñ Ndaam mu di leen mottalil alxuraan sëñ Omar moom da koo dalal rek jox ko sëñ Ndaam waaye fekk na sëñ Masamba moom doon jàng waaye mokkalagul sëñ Ndaam a ko mokkalil
ba mokkal alxuraan ndax jamono yooyu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Falilou ci ay ñetti at ak yooyu ci lañ toll ba ñu matee daal nag sëñ bi dalal leen jox leen sëñ daam mu jox leen di leen jàngal sëñ Mbàkke mu dal koy dikk loolu digal loolu muy atte digal itam Cheikh Ibra Fall ba mu fi amee at wala ñaari at mu nekk fay te tàmbalee ami dool dongo mu ne ko na nga fi indi daara digali sëñ Manumbe bi mu ko wàccee ndax moom bi mu daataan dem ci géej gi la ko wàccee waaye nag tërbiye wut na gannaaw sëñ la am ay at ñaari at doora sëñ bi door ko wàcc dégg nga bi nga xamee ne nekk na fi nag ba sanc na dëkk bi nag daal di digal sëñ Mbàkke muy àtte ci yoon ndax Serigne Touba lim fi nekk lépp malgré mu nekk ci réew moo xam ne mi dañuy wone ne ay laïc lañu laïcité lañu di ay chrétien faalewul seeni loi ndax loi charia moom rekk ko mën yàlla képp moo mën a tër loo xam ne lii luy jëriñ doomu aadama la doomu aadama bu tëree luy jëriñ doomu aadama dugal na ca intérêt dugal na ca it loo xam ne lu ko nar a lor loola fegu ko dugal na ca égoïste am dugal na ca manque doomu aadama ndax doomu aadama matul dugal na ci it réer gu doomu aadama réer ndax li teew la xamul la woon démb lay ñëw ëllëg xamu kon loi ki xam démb te intérêt niwul ci li muy santaane lu dul intérêt nit ki kooku rek a war a tër loi lu ku tër beneen loi bu mu doon loi ba du mat ndax mbooloo ma mu teew la koy tëralal ndax ña mu gisul leen ah yàlla képp moo mën a tër loi boo xam ne bi day daj àdduna bépp ndax moo xam addu fu nit nekk moo xam la intérêt nit ña nekk kon kooku rek moo mën a tër loi loolu moo taxoon sëñ Touba reconnaître loi bu doomu aadama tër mosu ko reconnaître loolu moo taxoon mu saxal fi nga xam ne képp koo xam ne ci murit nga bokk li yoon santaane charia islamiya moom dong nga ko tëroon ci at Sénégal moom rek amoon fitu tër ko yi ñi ci dañ ñëpp dañoo doon yóppari pour topp tubaab yi rek lu ñu leen sant ñu def ko waaye moom mbirum yàlla rek la taxaw loolu moo taxoon mu jël sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo doon mufti Sénégal def ko muy mufti Mouride ku jàdd yoon la ca yoon santaane mu di ko teg barab bi looloo tax ñu di ko fa def fii lañ ko daan defee jamono yooyu nga xam ne nag sëñ bi dem na ci géej gi te jamono ji xaw a doy waar ci la sëñ Mbàkke door a sañc Gédé sëñ Ndaam nag ni ko yóbbaaleel maanaam li ñu la digaloon ginnaaw man njàngale lañ ma digaloon àtte bi ci yoon yóbbu ko loolu tax ñu naan diw def na nangam ñu yóbbu ko Gédé waaye fii la ko sëñ bi sose fii ci jàkk ji seng yi waaw léegi ñu ne ca loola ba sëñ bi ama jëy sësin jot waxtu wu ne nag Serigne Touba ngëbu gi ngëbu ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax na lu ko xam ne lii yonent bi daana ko def rek mu di ko def moo taxoon bi ñu xamee ne weeru kooru jëy sësin jot na junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaayu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam koor googee mu dugg li etikaaf ndax fukki fan ak yu mujj yu ne ci koor yonent bi da koy li etikaaf du ko génn mooy lii Cheikh Mouhamadul Mourtada di sunnaal di ko royee waajuram mu tedd wa yal na ko yàlla yàggal te may ko ak wér ba fa mu bëgg eggale yoonu lislaam mu eggale ko fa Serigne Touba it da ko daan royee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam it da koy royee ci Serigne Touba Serigne Touba nag Daarul Xuddus bibliothèque la ko defoon daaw fa fanaan lu dul awaaxir Ramadan
bu fa lay xëy yendu nag bu fa yendoo ba tisbaar mu jaar daarul minan bi mu sañcee daarul minan julli fa tàkkusaan daal di jël si ci bisi ci tëdd waaw bu xëyee nag li muy bind ak liggéey lépp daaru xulus la koy defee bu weeru koor jotee nag ba fukki fan yu mujj yi moom day daal dem daaru xulus def l'itikaaf ba mu fa l'itikaafee ci at moom ba weeru feeñ àllarba ci guddi ba set di alxames muy koriga mu daal di génn ba weeru feeñee mu daal di génn daal di jógee daaru xulus ñëw Touba bi mu ñëwee Touba daal di xëy di muy kori googee bisub alxames la ba ñu waree ba noppi mu daal di wax lenn ci mag ñi ne leen day bi ma nekkee ci li itikaaf bi gis naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dig bi jege na te féeg yaa ngi Tuubaa musiba mi du dal ci yow ndax kaaraange gi ndax ba nga koy sañci da nga caa ñaanoon ne waccal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafiran damina te yàlla nangul na la loola moo tax musiba du la fi dale te musiba mi njege na fokk nga génn dëkk bi am ñu mu wax loola ba nga xamee ne alxames ajjuma gaawoo di ñetti fan ca koriga mu daldi jóge Tuuba dem Mbakke Baari sanc fa tudde kër ga daarul quddus ca Mbakke Baari nekk fa ñetti fanu kori la fa dem nekk fa la des ca kori ga kori diggi tabaski tamxarit diggi fukki fan yaag ñeent ñu woo ko mu war a jóge Jolof dem Ndar Mbakke Baari dem Ndar wuy ji sababu woo gi itam mi ngi soqikoo ci lii xam nga Serigne Touba bi nga xamee ne yonent bi dikkal na ko ba wax ko mu war a sos yoonu murit ca Mbakke Kajoor ci ama ba sasin 1,200 jamono yooya la bi yoon wi sosoo la tubaab yi tàmbalee ñaaw njort ndax yeneen yoon yi xam nañ leen leneen li sosu ba noppi buur yi nekkoon Kajoor ak Jolof yépp daw dem jébbalu ci Serigne Touba muy Alburi Njaay dem jébbalu ci Serigne Touba jox ko boppam Lat Joor a ko jëkk Lat Joor moo ñëw fekk Serigne Touba ci Mbakki Kajoor mu ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira mu ne ko lii de boo ko defoon te toog fi man danaa la defal lu gën nguur gi ak xeex bi ngay xeex ak tubaab yi Lat Joor ne ko man day si kuuma ne lii nga ma wax mooy dëgg waaye nag ànd ak Kajoor ñuy xeex ci sama gannaaw mu ñu xëy dégg ne bàyyi naa leen fa ñëw ci yow loolu dawee sama kersa loo may defal rek naa ko fekk àlaxira nay àjjana sëriñ bi daldi sumi mbubam jox ko mu ne ko nag dénk naa la sama njaboot gépp na nga ma dimbale ba benn doom bu ma jur wala sama sët bu mu nekk lenn lu dul murit sëriñ bi daldi ni mbubam jox ko mu sol daldi koy wax ay baat ne ko dee ko wax bis boobu lañ ko rey ci deqale ñu ñëwee ba deqale doomam yépp nag ma sekk joli mi ci magoon jébbalu ci moom ñu di ko mu sëñ bi soppi tur tudde ko Mahmoud Diop Ablaye Xaar ñoo ñëpp jébbalu ba mu des mbaaxaatum kese